asalaamaaleykum mbokk yi nuyu leen ziar mbokk ñu siiwul suñu chaîne bi di Teben Techno xam naa vidéo bu gàtt lay doon ci wàllum Wave dafa am mise à jour bees boo xam ne dafa am solo lool ci gën a yokk suñu kaaraange ci ñi nga xam ne ñu utiliser Wave. léegi bu fekkee da nga installé application bi bañ keneen installé ko si benn si portable am dafa am astuce bu ndaw boo xam ne lu leen leeral te mooy boo duggee ci paramètre nga wàcc si suuf fi ñu bind nouveau appareil connecté yaa ngi gis ni moo nekk nii fii li mën ne genre appareil nekk rek ci ngay bës nga ñëw fi ñu bind ni limiter le compte Wave à cet appareil nga gis ne fi ñu bind ni fi ngay kose soo kose mooy limité nga ko nga xam ne sa appareil dong mooy connecté wu mais keneen mënut def ay pexe ba connecté wu ci li nga xam ne si ni mooy compte Wave ci beneen appareil waaw léegi bu fekkee ne activé nga ko yaa ngi gis ne kon yow dong yaay mën a connecté wu dee dugg fii ne di xool parfois ngay xool ba xam keneen mi ngi connecté wala connecté wu si ndax yenn saa yi nga doo sa xaalis bëri jékki-jékki rek gis ñu yóbbu ko fekk daa am koo xam ne dafa xamal sa code secret moo xam fu mu ko mën a xamee connecté wu ci appareil am daal di mën a def li nga xam ne si ni mooy transfert bi mais boo liggéey fii di nga gis ne képp ki connecté wu fi nga koy gis si suuf mais fi ne bii nii mooy sama portable mais beneen portable bu ñu ñëwee si suuf lay nekk nga gis ko mu signalé léegi boo gisee nga koy déconnecté ba pare nga activé li nga xam ne mooy limité bi bu ko defee dina mën a yokk sa kaaraange ci li nga xam ne mooy Wave